abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw abonneel gaaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyu dinaa leen baax ziyaara leen dégg leen tey nag dañoo bëgg a dem seeti Cheikh Mouhamadou Rafahi borom kàddu yi am solo yi ci xutba bi mu xutba jëmale ko ci wàllu ñi nga xam ne si ne dañuy jël yëfi jaamoor wala ñi nga xam ne si ne dañuy jël alalu réew mi kon Cheikh Mouhamadou Rafahi bisimilah ngeen woy continuer abonné partager incha allah. waaye fi mu toll nii day mel ne sàcc bi gën a sàcc lu bari moom la ñuy gën a siiwal moom la ñuy gën a jox cër moom la mooy tax droit de l'homme yi jóg droit de l'homme dañ koy jàpp ñu sàcc ganaar ñu ne nañ ko bàyyi mu dem ndax wér-gu-yaramam ki sàcc ganaar nag am seen roo ya daa gëm roo yi ñu sàcc ganaar bañ téye leen fa wala ñu tuumaal leen ko rek dañ koy siiwal lool ba sax kenn ku nekk doon def ngéej ginnaaw ganaar la sàccoon te moo sàccoon ab milliard boobu ndax néeg ba ñu koy dugal ñu wutal ko climatiseur bu koy ub wala ventilateur bu baax defal ko wanag ci biir defal ko ab télévision am wala ab rajo bu muy dégloo liy xew ci biti di ko yët këyit yi ñuy jàng di xam di xew ci biti nga xam ne daal li dox digganteem ak ñu ne ci mbedd mi ci seen bopp mooy dama ko ñëw donc waaye fa mu nekk sax moo gën a wóor ndax dañ koy garde agresseur du ko fa fekk kenn ku koy bantal du ko fa fekk bokk yi nag loolu ab jullit daf cee war a teey ci ne ñooñu duñ ay misaal ab jullit day déglu alquran nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci lu nit am te mu ëpp lim waroon na am su liggéeyoon dina bi yépp fa man zaada aw istajaada faqad arba al axiru wal muti fihi sawa kon ku xëy am lu ne gàññi li wolof di wax rek moo ci nekk alal su xëy na gàññaaral rek bu xëyee jaboot kam taawloo rafetut am na nu ñuy def bu fekkee banque yi ak càcc gi ak ger gi ak riba daa daj réew mi ba mel ne ñàkk ca dugg moomu ñàkk yeew la wala ñàkk am sens wala ñàkk soxla ci milliards yi ñu wut jullit yi am nañ pexe ñi xas ba lekk ba sàcc moo xam jàpp nañ leen wala jàpp guñ leen gannaaw ay jullit lañ yàlla tëjagut seen bunt nañ tuub gi nag la ci jiitu mooy delloo la nga sàccoon delloo ko seeni borom fal yardudil amwaala li arbaab in wujudu dahra bil irtiyaab kon day mel ne tooñ gi nga xam ne ku sàcc lu bare ci ay milliards ba tax nit ñépp bëgg a wuti ay milliards bokk ci lim bi lim jur ci musiba lim moo ci gën a tuuti bokk yi sàcc soosu ñu naan dañoo sàcc lu bari dem nañ ba sàcc doonatul gàcce léegi loolu lu garaw la asgor bu ñu ko masaan wax da ngaa sàcc am na ci suñ mbokk yi dëkk ci réew mi ñoo xam ne booy kaf wax leen ko sax jaral leen rey seen bopp ndax garaaw ci ñoom léegi woyof na ba nga xam ne kenn ku nekk bu bëggee sàcc sax dina na sàcc lu bari rek su ko defee ñu mbamb ko ay fan bàyyi ko mu dem ak alalam defe ne dina rees déedéet du rees bu reesee fii du rees fa waaye bokk yi li ci gën a doy war moo day jàppandala sàcc bi fépp foo xam ne dañ faa dem di fa xaar kañ fay xaar moom dana ñëw romb leen gis kooka génn rombaat leen ñuy xaaraat te alal jëm jël xottee ko mbubb mu rafet da koo sàcc wota bu neex bi mu dugg ba boo ko xoolee doo gis ci ma màndargay tukki da koo sàcc la muy nuyoo kooka it mu néew mu bari da koo sàcc te kooka ñi ngi koy lor moom itam ndax mi ngi jël loolu di ko jaxaseek ak jaamu yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon léegi la nga gis koo xam ne daa saalañ mooy koo xam ne tël te defar kawaram fundooyu lool mel ni ku jóge ci àll bi ndax kanam gu lëndam ndax ñàkk sangu gu yàgg mu dëkk yàlla nee na yàlla ne pat amut ci moom soxla ndax lan li muy lekk moo baaxul te mën na ko bañ a xam waaye nag bis bu demee ba xam li waa ji di liggéey nag warut a jël alalam
xam na ne fa muy jóge baaxul bis bu ko xamee moom su yëreetee àllam di ko lekk su ñaanee yàlla bañ na ma yàlla baal ci baat bi wala mu yéex a gis la muy ñaan yàlla moo ne woon ku ñaan dana ko nangu waaye mën naa yàgg lool mu door koo gis moo tax ñaan yàlla daal cay teg sa loxo wala sa bët lekk lu lew dana koy taxa am danay tax mu gën a gaaw moo tax ñi nga xam ne ñépp dañoo sàcc nañ ko setal mënatuñu leen a àttewaat nee nañ waaye na leen bàyyi yàlla mu àtte leen waaye ñi sàcc gut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci pénc ma ray ko ndax lan daa ray ñu bari te yëg ko ma tënkat ko rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo fi ko wéri gi daal na lee ak fa muy fajoo ji mat na juróom fukki kilomètre te sareet lay dugg ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi loolu ëpp na ab teen ki nga xam ne it dañ ko bindal garab amul lu mu ko jëndee mu jàpp ci yàlla naa dem toog kër ga xaar yàlla it kookaa ko xañ mën naa bokk nekk ko xañ waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee yàlla daf koy laaj noo déggee woon Muhammad xam naa ne fekkanti wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam mu ne man jàngaluñu ma ko woon de loolu it lu milliard ñàkk-ñàkk maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal fukki nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee mu xañ leen ko denc ko waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te du seen gis ko koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara njaboot gaa nga fa xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm xamut fenn fu mu jëm day wër rek te it bu yorut dara lu ñu bale it bu demee xamul lu mu leen di wax xanaa def ni que Seydina Omar jugaloon ak tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'min wala amirul mu'minin nag bokkut ak buurub jullit yi amirul mu'minin mooy kiy jox jullit yi ndigal ak di leen tere da daan def bu toogee ba yàgg mu jug ak tànkam du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoo ndoo seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli wàcc ndox Seydina Omar jàdd fa ne ko gone yi lu ñuy jooy mu ne ko xiif rek mu ne ko du yaa ngi togg mu ne ko togguma dara ndox dong laa ci def di ko jaw bëgg seenum xel dal ku nelaw ma dem tërali ko rek mu ne ko yow xanaa xamu ne dëkk bi amirul mu'minin mi ngi fi mu ne ko kooku day defal kenn dara kooku daa am soxla ci nit mu ne ko xam nga ko mu ne ko xaw ma ko de waaye dégg naa ko de amul kenn jariñ mu ne ko baax ba ma gis ko daal di dem këram la fa nekkoon lépp ci lu mën a jariñoo mu yanu moom ci boppam amirul muminin ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bu réy bi mu dugg ci lislaam bokk ci ñi leen bocc jeesi di xare ji bokk ci al ashratul mubashara bil janna yanu moom ci jëmmi boppam ja ñu yanu le ko mu ñëw ne ko am amirul muminin moo la ko jox te fekk mi ngi ci biir nii loolu yoon wu jub kocc la yoon wu jub kocc nga noonee te mi ngi ne gàññ ci réew mi ne gàññ ci dëkk bi kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey ndax kooku mi ngi ne gàññ te duñ ci mas jot mukk ndax mag ngi denc te bu ñuy sàcc bu ñuy diñ ni sàcc te fekk mu sàcc kaw noppi atte ko dana jafe ndax bala ma koo sàcc day wàcc fa mu koy yóbbu ba noppi waaye ñam koy jox te benn dof buy sàcc alal dugg ci kër jël la muy jël génn bind aw turam ci buntu kër bi wala ci télé bi boo dagee télé bi xamoo ni la jëm wala jëm mu bind aw turam ni fi laa jëm waaw moo tax jullit yi nañuy xool ñi am lu bareek ñi ko amagul ñépp l'islam day na sant ñuy wut tudd na jaay tudd na jënd waaye mépp métier moo xam ne dagan na
lislaam digal na jullit mu def ko waaye na ca bàyyi walla xel dugal ca loo xam ne moomu ko ndax mën ngaa raw fii bëti nit ñi ba dutuñ la gis waaye kenn du raw yàlla innahu doyoon na innahu huwa as-samiu al-basir as-sami al-basir mooy koo xam ne dara diisu ko wax wala ñu ne kuntum te dégg ko basir mooy koo xam ne la ca kanam lépp mi ngi jàkkaarloog moom te dara du ko raw nañuy wut te ànd ceeg xel mu dal yàlla mën nañoo jox yàlla nañu jox moo ne bokk yi baatu wala léebu alal dañ koy lijjanti waaye kenn du ko wut kenn du ko liggéey wérut ñi ñu xamee ci ñoom xaalis ba di ko wut soo demee ci seen dëkk ya da nga xam ne la fa nekk liggéey moo ko fa joxe waaye du ay tappale duñ nelaw guddi duñ nelaw bëccëg am na ñoo xam ne nangami liggéeyukaay la ñuy am bu ñu wàccee fii dem fee kër jooju boo demee da nga xam ne fii li fi nekk liggéey moo ko fi andi ñun na tàmbalee gu ñëw liggéey naan dañuy lijjanti ba am lu bari te di jullit nañ xam ne ku rëcc fii doo rëcc fee te àq ju nit séq ak ay nawley jaamam boroom xam-xam yi nee nañ mooy yàggal yowmal qiyaama la koy yàggal weesuwut toppante ba yawma yaqumul xisaab yàlla moom génn na foofu yàlla ku tuub mën na koo jéggal tuub am nay charte kenn ku dem ci boroom xam-xam ba mu dendal na laaj ba xam tuub mooy laal su boobaa yàlla mën naa fàtte illa ma qad salafa mi ngi ci alxuraan yaar yoon mat na ko ak waxin wu ko niru ne la weesu moom yàlla toppatu ko waaye li ci kanam lay xool ba xam noo cay def moo tax carte gi ay àq la ñoo xam ne yoo xam ne jullit yi cay liggéey nañ ko bàyyi xel carte loo gi ñuy carte loo nit ñi te duñ ko xam itam nañ ko bàyyi loo xel nit ñi am na lu ñu lay jox ci sa téléphone loo xam ne doo ci soxla dara te ñu jël ci yow xaalis wala léeg-léeg nga juum dugg ca te doo xam ne dañ lay carte loo ñu ne la gañe nga nangam gañe nga moom sax boo ko déggee te yàlla waxu ko jàmm yàlla rek moo sañ a dollil dara nit ca lam ko defal xanaa waaja neexale ko waaye su fekkee da ngay teg mu tegal la ca lu ko ëpp moom loolu ab jur waru koo dunde kum xam ne loolu ngay liggéey it waru koo dunde kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ak i pakkam te fu nekk la ko teg fu nekk la ko teg nañ fàttaliwaat jànkati alxuraan yépp ñu wéyalaat seenum njàngam alxuraan tey diis alxuraan seen bopp seen diggante ak ñiy xeex alxuraan loolu tema boppam la waaye bokk yi invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale injil bible ci daara alxuraan yi ndax alxuraan jàng ko jëriñut ni dara maa du la jox métier bu ëllëg du la jox liggéey télé boobu mu doon jàll ki ko moom nee nañ am murit la ñun tubaab bu yàggul ku bëgg a téléphoné dañuy xam sa tur xam fi nga dëkk fii ci dëkk bi waxante nañ ko mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll am na ñu ci def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la ba émission bi jeex loolu it ñi jàng alxuraan nañ diis suñu borom mu teggi fi yu mel noonu bu fekkee dañuy waxtaan ci daara yi nag ba fab labbe yi kon maandu ko ñu leen doon wax maandootuñ gannaaw ne nañ jàngalee bible ci daara yi moom maandootuñ léegi moom télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibee ko moom te nangul nañ ko ak taalibeem yaxfirullahu lana wa lakum mbokk yi jërë ngeen jëf ginnaaw liñ leen nuyoo ziyaara leen bëgg leen Cheikh Mouhamadou Rafaay gis ngeen ko ay kàddu yu am solo kàddu yoo xam ne si ne dafa am njariñ tellement que ba boo koy déglu yow sa bopp da ngay xam ne kàddu yi ki koy wax maanaam dafa nekk nit ku dëggu nga xam ne si ne wax na ko ci wàllum jóge fi jaamoor ndax nag mbokk yi golo di bay babul di dunde
daa war a jeex ci réew mi. li nga xam ne si ne ñu ngi koy wax ci réew mi mooy ñi nga xam ne si ne luubal nañ xaalisu askan wi loolu ay sàcc rek la ñuy mën a tudde ndax bu fekkee ne lu ñëpp bokk yow nga ñëw jël ko wala lu nit denc yow nga ñëw jël ko dunde ko bàyyi ki nga xam ne si ne wax dëgg yàlla sonn na ci amu ci dara nga ñëw jël ko ne ko tàndeex lekk. léegi nag man li may ñaan ki nga xam ne si moo di président de la république da cee war a def kémt lay kàttanam képp koo xam ne si ne luubal nga alalu askan wi rek nga indiwaat wala ñu jàpp la waaye damaa gis ne tamit bu ko indiwut nga jàpp ko tëj ci kaso bi damay jàpp ne du jëriñ dara te bu boobaa ñu ci bari mën nañoo wax ne est-ce que du fayantoo non man dama naan ñi nga xam ne si dañuy luubal askanu xaalisu Sénégal na leen jàpp ñu indiwaat xaalis bi wala mu nangu seeni bee waaw man foofu lay exiger quoi ndax jàpp leen tëj leen du am benn njëriñ man ci sama gàttal ndax buñ ko nangoo kay danaan comme tëdd sàcc naa tëdd rek bu ma génnee lekk sama xaalis nan leen jàpp saisir leen bu fekkante ne dañoo amal Sénégal 1 milliard ñu am kër goo xam ne si mën naa jël 1 milliard ñu jaay kër googu def ko ci xaalis man loolu laa gis kon Cheikh Mamadou Rafahi kàddu yi dafa am solo donte moom li mu wax moonte moom ay kàddu waxul ne nan jàpp ñi nga xam ne si ne ñooy sàcc ci Sénégal yi waaye dafa wax ci cadre sàcc wala cadre li nga xam ne si ne mooy jël yëfi jaamoor foofu la waxee man nag maay ñëw ak samay kàddu ma nit ñi nga xam ne bëgg naa ko ngir ñu doxal ko ci réewum Sénégal waaw ma sof ci samay kàddu wax sama bëgg-bëgg ci réewum Sénégal ndax am naa ci plein droit ndax ci réew mi laa bokk kon donc dafa nekk loo xam ne si ne war nañ cee bàyyi xel ndax gole bi bay ba bi dunde moo war a jeex Sénégal te Sénégal loolu kese moo ko tardeel maanaam nit ñi di liggéey di féetewoo di jël àll askan bi loolu moo war a jeex Sénégal nga gis kenn nit donte bu ko tegee ci yoon li nga xam ne moo di salaire am ginnaaw bi nga xam ne si ne toog na ci réew mi du mat 12 ans wala lu ko ëpp wala nangam ñu calculé ay salaire am yi nga xam ne si ne waroon na ko fayee ñu xool ne moom mëtul sax 1 milliard li mu waroon a fayeeku lépp mëtul 1 milliard léegi moom mu yor ay centaine de milliards ay centaine de milliards léegi yow xam nga ne yaa quelque chose kii am na fu mu jaar kon donc loolu ci boppam dañu war a bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi ñaan ci président de la république mu teg ci ñi nga xam ne si ne moo di yoon man nag Ousmane Sonko li tax ma gën koo naw mooy def ne képp koo xam ne si ne yaa ngi ci nguur gi na nga def sa kente lay kàttan ba bul laal alali jàmbur donte 5000 sax ku ko laal da ngay toog loolu mooy dëggu loolu ci boppam mooy ak dëggu ndax boo dëggoo da nga koy commencé ci sa bopp commencé ko ci ñi nga àndal commencé ko ci ñi nga bokkal ndax boo xoolee bi mu gañee mairie Ziguinchor rek ci nga xam ne kii nit ku dëggu la nit ku tege ci aw yoon la ndax xoolut na Samba wala ma Demba bi nga xam ne si ne daa taq ci moom wala topp ci moom wala muy mbokkam wala muy nangam daa xool ña mën a liggéey te jub mu teg leen te bu ñu doxal ci projet bi ñu doxal ci kii bi tamit loolu la wax loolu la tëj campagne bu kenn jàpp ne xeex naa ba bëgg a dee dañ maa war a jël ci force bu kenn jàpp ne man kat bokkoon naa ci xëy bi war a bëggee jëluñu la rek nga mer déedéet biy doxal réewum Sénégal moom ci laa nekk kon loolu mooy dëgg biy doxal réewum Sénégal amul Samba amul ma Demba képp koo xam ne si ne lim lay doyee lim la soxlaa woon man nga ko matale nga ko dañ lay jël yaa xam nga bokkoon ci ñi xeex wala bokkoo ci ñi xeex man loolu laa gëm te loolu mooy réalité kon ñu ngi leen di sant mbokk yi di bañ a guddal di leen ñaanal jàmm di sax yéen di ñaan ngeen wéy di abonné tey partagé di like ay vidéo yi jërë ngeen jëf jeune Sénégal Buzz TV ñu ngi ñaan ngeen ñu wéy di topp di ñu bàyyi xel bu baax a baax tey bés koros des notification yi ndax lu am njëriñ la ci vidéo yi jërë ngeen jëf. abonné gaaw abonné Touba Xassida TV aboneel gaaw